ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi di suivre chaîne bi di LTS tey dañu bëgg ñëw waxtaan ak yéen ci tuuti rek jëm ci président Ousmane Sonko waaye ba léegi boobu dañ lay ñaan yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi suivre wala ngeen tasi tombé ci vidéo bi te abonné go ñu ngi sàkku ci yow nga abonné te nga activer sa cloche de notification pour ngay mën di jot yeneen vidéo en même temps ngay partager ak liker ndax ñu bari mën di jot ci vidéo yi dañu bëgg ñëw rek waxtaan tuuti ndax amuñu woon jot ñoo ngi jégalu bu baax nag ndax bëggoon nañ def vidéo yi lool chaque jour lañ koy bëgg a def mais temps bi moo ñu xaw a tënk dañu bëgg ñëw am luñ quelques points yoo xamante nii rek dañ ci bëgg waxtaan ci discours président Ousmane Sonko keroog dimanche dañ ci bëgg waxtaan tuuti rek ci ñi nga xamante ni ñoo jël discours bi di tëb di dal di yooxu di wax naka su dul noonu di déformer waxu ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko ndax moom seetlu na ne saa yu waxee au lieu que nga ñëw nga def ay jàngat ci waxam wala nga ñëw critique ci li mu wax mais da ngay ñëw teggi li mu wax teg na le journalistes yi fi nekk ñu ci bari noonu la ñu doxalee ak kër tasukaay xibaar yi au lieu que ñoom ñu ñëw critique ci li mu wax wala ñu ñëw def ci ay jàngat xool li liñ ci kii ñu mën ko teg ci penc mi waxtaanee ko mais duñ ko def. li ñu def mooy dañuy ñëw jël li Ousmane wax ñu jël teg ne andil ko lu mu waxul xoolal discours bi keroog li am solo lim ci wax lépp particulièrement ñi nga xamante ni ñooy patriotes yi ñoom la njëkk a jiite nañ ku ci tegewut ci yoon dinañ la teg ci yoon mais au lieu que ñoom ñu jëlee foofu ñu taxaw ne président Ousmane Sonko mi ngi menacé presse bi fii président Ousmane Sonko menacé wu fi kenn menacé wu fi benn presse. li mu wax mooy képp koo xamante ni yaa ngi def loo xamante ni du dëgg muy nga wax ko ci moom wala nga wax ko ci keneen par exemple nga génn bind lu la neex wala nga wax lu la neex ne nit a ko def alors que loolu amul loolu la président Ousmane Sonko di wax boobaa dinañ la teg ci yoon te loolu mooy dëgg am réew noonu lay doxee nit boo génnee bala ngaa wax li ngay wax na leer ndax président Ousmane Sonko sosal nañ ko fii rek lu yàggul te boobu mi ngi ci nguur gi taxul mu def ci dara mais def na leen dafa doy. ndax mënuñ leen a nekk ay bërëbu tasukaay xibaar au lieu que ngeen respecté loolu am éthique ak déontologie defu leen ko ngeen di taxaw di kàccal nit di wax lu du dëgg di taxaw di bind loo xamante ni tegoo ko fenn bind loo xamante ni amul te loolu dañ ko gis te presse bi dafa commencé woon ñu ci bari continuer loolu jàpp ne loolu mooy continuer alors que loolu warul mun a nekk warul continuer c'est pas normal di bind di kàcc di wax lu du dëgg ba pare bëgg ne kenn du la wax dara kenn du la recadrer. c'est pourquoi ñoom ñooy kan ba ñoom buñ juumee wala ñu def lu ñu warul def wala ñu wax lu ñu warul wax duñ taxaw wax leen li ngeen def waru leen ko def li ngeen wax waru leen ko wax da ngeen juum président Ousmane Sonko discours am njëriñ rek moo ci nekk mais menacé wul kenn lim leen wax daf leen a rappeler à l'ordre daf leen a tegaat ci yoon wax leen ne leen nii ngeen war a doxee waru leen doxee nii loolu mooy dëgg mais à chaque fois da ngay gis ñu taxaw di wax naan président Ousmane Sonko mi ngi menacé presse bi naafeq yi taxaw di wax ak ñi nga xamante ni duñ wax katu dëgg gëmuñu dara alors que président Ousmane Sonko mosul wax loolu nañu bàyyi du déformer waxu président Ousmane Sonko di ko waxal leneen di changer ay waxam président Ousmane Sonko li mu wax ñëpp dégg nañ ko te ñëpp leer na ba ci presse internationale sax ñoom dañoo wax ne président Ousmane Sonko menacé na ñi nga xamante ni ñooy def ay fake news mais presse Sénégal ñu bari taxaw naan président Ousmane Sonko day menacé presse bi ay Mamadou Ibra Kane ay Bougane Gueye yéen ay kan ba yéen duñ leen wax dëgg ku ci def loo warul def dañuy taxaw ne lii nga def waroo ko def xam nga ne li ngeen di def nii presse bi li ñuy def fan yëpp jamono Macky Sall ñoom ñëpp kenn ñemewu ko ci même Walfadjri dong moo fi nekkoon presse boo xamante ni dina taxaw di wax pour ñi yor télé ak rajo taxaw di wax li nga xamante ni mooy dëgg menacé nañ ko def nañ ko lu nekk xoxatal nañ ko jaay nañ ko doole tëj nañ ko fexe nañ nangu licence am bi lu nekk def nañ ko Walfadjri jaay nañ ko doole def ko n'importe quoi mais yéen presse bi yéen boobu fan ngeen nekk bu doon yéen le président Ousmane Sonko yaakaar yéen président Ousmane Sonko bu doon presse bi la yaakaar heure bii du falu loolu mooy dëgg caaxaan moo baaxul nañ waxante dëgg président Ousmane Sonko menacé wul kenn te ñun ñëpp ñoo ngi ànd ak moom ci ginnaawam képp ku fi def loo warul def nañu rëqandi gëm am réew day tegee ci yoon képp koo xamante ni jàdd nga ci yoon nañ la tegaat ci yoon ñii ay caaxaan si lañ nekk ak ay tappale ak naka sudul noonu seen caaxaan yooyu nag wala ngeen jàpp ne chantage yi ngeen doon def di menacer Macky Sall ngeen di def lu leen neex du mujj fenn loolu président Ousmane Sonko moom
bu ngeen ko jéemee day di sonal seen bopp moom lijjantiwul loolu. ñaata at nga nekk ci opposant bi président Ousmane Sonko nekk ci opposant bi ngeen yor seen rajo ak seen télé di ko menacer di ko wax lu nekk ndax dafa wàññi ci moom dara daf ko gën a yokkal kon tey du ñëw ba ci nguur gi di reculer. kii ay menaces lijjantiwu ko faalewu ko li askan bi nekk rek la bëgg te na ci continuer bëgg li askan bi bëgg rek ci la nekk te na ci continuer di nekk incha allahu rabbi lépp lu mu sumb ñu ngi ci ginnaawam te dinañ ko défendre côté bu nekk nag képp ku fi taxaw nag génn wax lu du dëgg dinañ génn ak suñu chaîne yu ndaw yi wala suñu audio WhatsApp wala suñu chaîne YouTube wala suñu page Facebook wala leneen ak leneen ab jumtukaay boo xamante mën nañ ko am démentir wax na lii nga wax du dëgg ndax ñin bi ñu nekk ci opposition bi ñu ciy nekk yéen da ngeen doon def lu du dëgg ñu génn démentir ko ci même heure ñëpp xam ne li ngeen wax du dëgg kon tey duñ dem ba nekk ci pouvoir ngeen bëgg ko ne seen caaxaan yi bu dee Macky daf leen doon jox xaalis wala mu leen doon financer ci benn côté ngeen bëgg taxaw jàpp na yéen lu leen neex def lu leen neex wax tey loolu jeex na ngeen bëgg taxaw seen intérêt menacé wu ngeen bëgg fonto Sénégalais yi lu ay Sénégalais yu bëree bëri bokk war ko séddoo ci digg bi au lieu que ñu def loolu mais ñu jël ko benn part defal ko à côté ngeen di lekk deretu askan bi bu dee caaxaan yooyu ngeen bëgg jàpp na mooy continuer ci gouvernement bi yéen a ngi nax seen bopp bu leen sax sonor seen bopp ku ci am liggéey bu correct nga liggéey di fay say salaire mënu leen ko amu leen liggéey bu ko correct mënu leen fay seen ay salaire ngeen tëj yéen a xam mais na ngeen wax dëgg askan bi li ngeen di wax dëgg di ci gagné seen ñàkk loolu yéen la am ngeen ci plein droit mais nag bëgg di fenal askan bi ngir dundee wala di lekk àllu askan bi ngir dundee ko yéen a ngi nax seen bopp loolu moom ak gouvernement bi du jàll bu yeboon nag ngeen